Bokki Amateurs Baye Ndiaye et son label Albourakh Events ñoo jëm ci premier face to face en prélude du combat Zarko Sa Thiès samedi 26 avril 2025 à partir de 18h lay doon en direct sur la 2STV et sur Albourakh TV. Albourakh Events di leen proposer un plateau explosif, un plateau d'excellence jàkkaarloo bu amul fenn. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, Diène Diouf Kaïré war a jàkkaarloo ak Pokola Baldé, doomu dangu war a jokkalante ay kàddu ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Niang Ballo, Siteu bu Ngor di jàkkaarloo ak Malaw Seras, Ibou Afia war a jàkkaarloo ak Kirikou, Papa Bari Bari di jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Baba Diakhal mooy jàkkaarloo ak Thiatou Pouyol, Fils de Tigre di jàkkaarloo ak Boyka, Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. ci wàllu sponsor yi Albourakh Events mi ngi ci ànd ak Sunubet, La Lonase, Sédico, Chocolat Delia, Thé Flécha, Ginoeli, Port Autonome de Dakar, J'adore ak Dibiterie Uba. kon noté leen ko bu baax premier face to face en prélude du combat Zarko Sa Thiès samedi 26 avril 2025 à partir de 18h en direct sur la 2STV et sur Albourakh TV. Albourakh ñëwati na numéro 1 de l'événementiel, ce sera un régal. yaakaar naa tey li ñu gën a lenn kese la mooy daje bi nga xamante ni Malick Ndiaye 37 fu bëgg na ko pour waa Pikine daje ko ñu suude wu doon benn xëccandoo àndandoo dóorandoo pour que Pikine mën a nekk Pikine bi nga xamante ni année yi ñuy dugg yëpp dañuy doon Pikine bi nga xam ne kenn mësu ko woon gis si làmb Thiès si biir loolu nag ku nekk xam ne ni nag kii di Prince dafa am combat bu mu jëm diggante ak Modou Anta muy combat capital si moom tey ñu gis Eumeu Sène bàyyi activité am bàyyi léppam daal di ñëw rejoindre leen waaye daal di ñëw bokk ak ñoom li nga xamante ni mooy contact mu nekk acte bu rafet waaye image yi nga xamante ni képp ku nitu làmb da koy saluer Eumeu ñu ngi amal mbégte ak contentement jàkkaarloo ñu ngi leen di fay di nuyu Sénégal yi yëpp di nuyu diaspora bi di nuyu ku nekk turam santam di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg yàlla may ñu gudd fan ak wéeg yaram ak sutura di ñaan la ñëw merci. li ñu mel doon nañu ko dégg ay temps Pikine bëggoon na ko waaye tey tamit Pikine dajewaat nañu boo xam ne waaye si tawaay ki nga xamante ni mooy Malick Ndiaye 37 fu mu mel ni tey Pikine am na lu ñu jëm waaye am na lu ñu bëgg est-ce que mën nañu xaar Pikine bu suudewu Pikine bu dugg ginnaaw bu ñu gisee non Pikine suudewu na mos a def sax ay détails xam nga rek kër moom du ñàkk des fois yaa ma gën a waaw mais xam nga noonu lay demee waaw dañuy def benn bloc bu am doole incha allah pour mu dëgg lan la laaj non dara job rek bokk ndey bokk bàyyi te ñu ngi ci incha allah waaw ñu ngi ci incha allah waaw Prince dem na combat bi sur le 4 drapeau Père Gaston production moo tëgg combat bi ni mel gis nañu léegi yéen ñaar jàppante ngeen kontaan ngeen macha allah lu neex lan nga jot toj si moom bi ñuy jàppante non ma jàppee teg moom sant naa ci moom doole sant naa ci moom gaaw waaye te sant naa ni combat bi bëgg na ko di ko ñaan yàlla su ma def ko ndam drapeau Gaston boobu daal yàlla na dugg amiin xam na xale bu muy bëre Modou Anta waaw Modou Anta champion la nag waaw champion bu confirmé la ko mën a bëre la waaw mais nag ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam si boobu lan mooy joxal combat bi bëre la xeex la wala waaw non loolu duñ ko wax fii loolu moom lu ñuy waxtaan ak sama rakk la ci biir am na si biir sa turando waaw di ko ñaan moom tam am ci ndam ñu ngi ñaan daal Pikine waaye am na même Ndiaga Thiam am na combat Ndiaga Thiam tam ñu koy ñaanal waaw Boy Waranka am na combat waaw Jacob Baldé am na combat Jacob Baldé yàlla kii tamit am na combat Fils de Mbaye Gueye Pokola am na combat Fils de Mbaye Gueye waaw Fils de Mbaye Gueye tamit champion bu mag la waaw maa ngi koy bàyyi xel waaw nag ngay bàyyi xel Fils de Mbaye Gueye gis naa ci moom bëri
soo waay loo ko war fal tey Malick Ndiaye 37 tey lan nga ko war fal tey parce que tey sonn na si mbir non mais kii waaye yow kii ñoo bokk suñu fils non porte-parole Pikine man la bis ni ki tey kenn dootul wax kenn dootul wax man kese maay wax porte-parole Pikine bis ni ki tey Malick Ndiaye 37 Franc nag moom yëngal na moom jeex bi am na nag daf ñu gis maa ci Thier si pet am na mu wax ak ñun waral dugg ñu ak moom si cadre Franc comme que tey nag yaay porte-parole Pikine jox nañ la ko ñoom waa Pikine nan nga jàppatee kaddu yi nga xamante ni Franc yëkkati na ko jëmale sama sa avant maa ñëw foofu dama ñëw ci pur 100% Pikine bu ma taxawal Pikine ànd bokk nday bokk baay bu fekkee dëgg la ñun ñëpp nañuy contact suñu biir sama mag Eumeu Sène dama ko seet ngir dox tànk jàmm ngir Pikine lii tey nga gis Pikine mosoo ko gis Pikine Malick Ndiaye ko dox ba moom Pikine yaa ngi may dégg kon man avancement Pikine laa moom laa gëwuma lii algalo Pikine te teewul dundeewuma Pikine man damaa bëgg Pikine ndax Pikine ñëpp ay jàmbaar lañ xale yu ndaw yi sax Pikine ñu ay jàmbaar lañ Pikine ba ànd bokk ndey bokk baay xajuñu si kenn ma xam ne faay bi mooy lan Pikine ku nekk toog sa ruq mayante doole amut ma dox loolu ba mayante doole am te ci kanam tuuti li nga gis Pikine buy déranger. waaw Pikine bi jàpp nga buy déranger. Pikine bu bokk ndey bokk baay xajuñu si kenn. pour ñu déranger lu koy waral lan moo koy waral. pour ñu déranger mooy mbooloo bi mayante doole Eumeu Sène tey lu mu def l'an 2000 def ko comprend fa Ndiaka Thiam def ko Valdo def ko comme Valdo def ko Jacob Baldé def ko Perez def ko Pokola def ko tey jii Eumeu Junior def ko tey jii Doudou Sané ñëw def ko tey jii Sokh ñëw def ko xoolal loolu mënu maa lim tey ñëpp a fi dese mbëru Pikine yëpp jàppale seen rax muy Perez dooleel ko. mais Franc nee na dafa jug gas bi nga xamante ni moom nga bëgg a créer. Franc buy ma Franc du tous Franc soob maan la Franc soob maan la Franc na yaru ñu ko gën a xamadi Eumeu Sène di ko tontu tey bis ni que tey mbëru Pikine yi ñoo ma fal ngay wax waaw ambassadeur Pikine yéen journaliste boo leen bëggee wax ci Pikine bu kenn seeti kenn ndax dañoo toll ci defar man maa war a wax waaw ndax lan moo tax ma ne man maa war a wax gaan man leen laa jëf muy lii muy lu baax ànd bokk ndey bokk baay dama xool ne xol yi ànd xajuñu si lenn ma fexe ba boole Pikine indi xol yi tey xoolal fii lu mu neexee Eumeu Sène jàppanteeg Prince Pokola jàppanteeg Prince xoolal Doudou Sané jàppanteeg Prince Valdo jàppanteeg Prince kii jàppanteeg Prince Ndiaka Thiam Sokh jàppanteeg Prince man loolu laa doon xeex Pikine te samay rakk nangul nañ ma ko samay mag nangul nañ ma ko kon jotaay bii man maa ko woote man tey te ñëpp fekk si leen bi si maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu ñëwut nag xaw ma lu leen téye Doudou Sané maa ngi lay kii ordinateur maa ngi lay woo Zambala maa ngi lay woo maa ngi woo Kalmu Ndour comme la Boy Niang jox na ma accord am Ama Baldé jox na ma accord am dañoo tukki bu ñu ñëwee dinañu fekk ñun ñuy doxal te bu ñu ñëwee dinañ topp suñu ginnaaw ñu doxal di nga gis Prince ak Ama di contact di nga gis Prince ak Pokola di contact di nga gis Ndiaka Thiam ak Pokola